Kawsara Fall TV Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonneel activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor. au niveau du département de Mbacké waaw tey dañu fii veille bu grand parti bi quoi pour benn opération bu ñu war a def muy opération boobu ñu déclaré woon muy président GAP 2024 waaw ñu ànd ñu war ko def le 24 ak le 25 décembre waaw ñu war ci ànd veille département de Mbacké waaw ci suñu njiit xam naa après moom dina ñëw ànd ak ñun muy le président Mor Diaw waaw lépp nag ci suñu président muy président El Hadji Malick Gakou 2024 incha allah ñu bëgg ànd ak moom ñu fal ko 2024 incha allah noonu waaw réunion bi nag ñu ngi doon di coordonné bi ànd ak suñu coordonnateur bu département le président Massamba Niass ak ñun ndaw yi nga xam te ñoo nekk grand parti au niveau du département de Mbacké waaw muy jeunesse bu góor ñi ak jigéen ñi ñëpp waaw loolu moo taxoon tey ñu dañoo won daal ñu am nañ yaakaar ne affaire bi daal xam nga moom lañ jëm daal dina baax incha allah ndax xam naa ne le 24 ak le 25 dinañu wër département de Mbacké bi waaw fépp ak commune Touba ak fi nga xamante ni mooy département de Mbacké bi muy fépp commune yi nga xamante ni dañuy ko waaw incha allah loolu wax na man la sant def coordonnateur jeune département de Mbacké bu grand parti macha allah. di nuyu ñëpp di leen ziar di nuyu waa grand parti ñëpp di wax ne tey seen suñu grand parti ñoo dajale convention département de Mbacké def nañ réunion bu am solo tey jii nii ci vendredi bi di waajal benn tournée boo xam ne si ne ñu ngi ko war a def tournée nationale boo xam ne si ne ñu ngi ko war a def ci département bi daal ndax Gakou dafa war a def tournée si janvier bi loolu février moo tax ñu daje woon tey di ci waxtaan jàpp nañ nag le 24 le 25 le 24 le 25 nañ def opération Gakou président boo xam ne si ne danañ wàcc ci garage yi ci marché yi def benn caravane boo xam ne si ne danañ lancé Gakou président voilà di wax ne tamit nag di ci woo grand parti ñëpp di mobiliser di wax ne grand parti bi taxawaat na ñu dikk ci doon wax ak yéen Fallou Niass la responsable du grand parti di responsable national de SN moom tamit ñu ngi ko siy xaar ci le 24 le 25 bi xam naa dana ko teewee incha allah rabbi ci tëj bi waaw di wax ne incha allah dana ñëw moom moo jaw responsable national de SN incha allah. bokk responsable du parti tey dañu ñëwoon fii def benn réunion ci àjjuma bi di xamal ne suñu président El Hadji Malick Gakou dafay war a ñëw mois de janvier wala soit février dañu war a def génn sur le terrain le 24 ak le 25 incha allah rabbi population bi ñëpp dañu ko waajal surtout ñun jigéen ñi les femmes ndax président Malick Gakou moo nekk bu baax bi moo nekk suñu président te xam nañ ne moom moo gën suñu kon képp kuy jigéen bokk ci commune bi diggante Touba Mbacké ak feneen ñu ngi lay woo nga ñëw te xam ne képp ku ñu jàppale te le 24 incha allah doo ko rëccu parce que Malick mooy bu baax bi Malick la xale yu bëgg janvier février kon na ko ñëpp xaar. da wax sa mbokk soxna yi nga bokkal parti bi. sama mbokk soxna yi tamit maa ngi leen di si woo en tout cas daal bëgg naa jigéen ñëpp taxaay ba mel ni naanaa dëgg neexul ndax Malick moo woote te da koo jar xanaa ci ñu ko xamul te dinañ leen ko xamal incha allah xam ne
Malick moom Malick candidat la ñu ngi siy woo ñëpp surtout sama mbokk jigéen ñi nag laay nekk di waxal instant bii nii. kon daal yéen soxnaay Touba pare ngeen pour Malick Gakou 2024 ngeen fal ko président. incha allahu rabbi pare nañ bu yàgg sax ñu ngi koy waajal Malick mooy suñu président wax naa la ko léegi te dinaa la ko waxaat mooy bu baax bi. waaw jërëjëf.